mbokk yi ginnaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala di julli ci yenentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi seede ni amul dara li ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla di seede ne Muhammad yenente yàlla la ndawam la ne mission bi nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala da ko joxoon ngir mu jottali na ko joxe na ko ba mot sëg dara manqué wacc fa salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi gi delluwaat di seede ne wax ju gën ci wax yi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala waaye njub bu gën ci njubi mooy njubu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit ñi nañu ragal yàlla dëgg-dëgg ragal taxaw temm ci ay ndigalam bàyyi ay terem rawatina li nga xam ne xupp na ci ay jaamam ne nañ ko bàyyi waaye tamit ñu daaj koy jagleel lépp loo xam ne jaamu yàlla la ñu daaj koy jagleel lépp loo xamante ne jaamu yàlla la daaj koy sellal jaamu yàlla googu mbokk jullit ñi waaye tamit ñu daal di moy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunna yonent yàlla bi de dafa mel ni gaalu nuux bi nga xam ne ña ko waroon yépp dañoo daal di mucc ña lankoon ne diñ ko war ñoom dañoo mujj maanaam lab ci géej googu kon ku yéeg ci sunna yonent yàlla bi dafa mel ni tey yow yaay yéeg ci nuuxu gaalu nuux boobu daal di mucc ku lank nag bañ a war yéeg ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moo nar a nekk koo xamante ne du texe ci àdduna ak ci alaxira borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ni wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen seen borom moom kot te bu leen ko bokkaaleeg dara loolu mooy nga saxal si sa biir xol ne lépp lu ñuy jaamu te nekkul yàlla ay neen la ay caaxaan la nekku ñu war a jaamu ci dëgg kooku mooy borom bi subhanahu wa taala ñu daal koy jagleel lépp loo xamante ne ay xeetu jaamu yàlla la weddi ne keneen ku dul yàlla jinne nga sëriñ nga malaaka nga yonente nga borom xam-xam nga amoo maanaam lu doy ni tarfatal ay ni ci àq jaamu yàlla jooju ñu jële ci sént dara wala di la ko defal ku yelloo yépp kooku mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne wa ma umiru illa li yabudu allaha muxlisina lahu ddin digaluñ leen lu dul ñu jaamu seen borom moom kott bañ ko bokkaale ak dara jagleel ko lépp loo xamante ne topp la ak jaamu ko moom suñu borom subhanahu wa taala waaye ñu daal di dummayu lépp loo xamante ne yoonu bokkaale la am yéene ci loolu jublu ci li nga xamante ne mooy yoonu tawxid borom bi subhanahu wa taala moo ngi wax ci yeneen tam mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nekk na ci yonente bii ñeel julit ñi ab roywaay wu rafet kon moom mooy suñu roywaay ci suñuy pas-pas ak si suñuy doxalin ak suñuy jikko ak lépp lu ñuy sàkkoo jaamu suñu borom subhanahu wa taala moom mooy nattuwaay wi moom nañu war a roy ci lépp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na borom bi mu ne wa in tutiuhu tahtadu bi ngeen ko toppee da ngeen di jub borom xam-xam yi nee nañ mafhumul muxaalafa fa in lam tutiuhu la tahtadu bu fekkee toppoo leen ko du ngeen mën a jub kon jub ngi nekk ci topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk jëliti doomi nday dafa bokk ci li nga xamante ne dafay tegtale ngëmu jaamu bi ngëmu ki nga xamante ne mooy jaamu yàlla bi ñeel boromam subhanahu wa taala mooy mu daat koy ragal ndax ragal googu kat dafa bokk ci ay xeetu jaamu yàlla yu gën a rëy lu nit ki di jaamoo borom bi subhanahu wa taala waxuma la sax dafa bokk ci ay xeetu jaamu yàlla yu gën a rëy waaye dafa bokk tam ci li ñu tuddee arkaanu ibada al qalbiya dafa bokk ci ponk ngëm yi nga xamante ne dafa aju ci li nga xamante ne mooy xol bi mooy ragal la mooy bëgg la mooy yaakaar la mooy nit ki dafay jaamu suñu borom subhanahu wa taala bëgg ko réel ko màggal ko toroxlul ko waaye tamit mu jaamu suñu borom subhanahu wa taala ragal ko tiit ko ndax mbugalam lu tar la waaye tamit jaamu ko ngir am li nga xamante ne maanaam moom mooy yaakaar ci yërmandeem moom borom bi subhanahu wa taala ndax yërmandeem kat dafa peeg lépp moom borom bi subhanahu wa taala moom mi wax inna rahmati wasi'at kulla shay'in man sama yërmande dafa doon loo xamante ne maanaam moo gën a yaatu lépp képp ku yàlla nag dafal tawfiq maanaam li ñu tuddee arkaanu ibada al qalbiya boobu ñu doon wax mooy li ñu tuddee ragal nga ragal sa borom bëgg ko waaye tiit ay mbugalam waaye tamit doon koo xam yaa ngi am yaakaar ci li nga xamante ne maanaam moom mooy yërmandeem boobu yow de yaa motal tawxiid bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote woo
koo xamante ne lii nag am na lenn lu mu wàññeeku ci yow mataloo ko yow ba tey tawhid bi nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala sàkku ci yow ba tey dasa nga kan mbokkal mbokki borom bi mu ngi wax ni innama dhalikum ash-shaytanu yuxawifu awliyaahu fala taxaafuhu wa xaafuni in kuntum muminin innama dhalikum ash-shaytanu yuxawifu awliyaahu fala taxaafuhum wa xaafuni in kuntum muminin yàlla mu ngi wax ci aaya boobu mu ne yàlla mu ngi xibaaree mu ne seytaane kat dafa doon koo xam ne dafay xoqatal jullit ñi di daal di da leen di xoqatal ci ay péeteem maanaam gaa yi seytaane da leen di xoqatal seytaane day daal di xoqatal jullit ñi ci ay gaayam yi ak ci soldaam yi ba noppi di ko réyal seen biir xol yi di réyal maanaam ay péeteem mu di ko réyal ci xol yi jullit ñi borom bi subhanahu wa taala ne loolu ngeen di sentir seen biir xol seytaane di jël ay noonu yàlla di ko tiit di leen ko xoqatalee di leen ko tiitalee waaye di def muy réy loolu seen biir xolee borom bi subhanahu wa taala mu ne fala taxaafu bu leen ragal wa xaafu nii na ngeen ma ragal man kot te bañ maa bokkaaleeg dara ak ragal googu borom bi subhanahu wa taala mu daal ñuy digal ñu daal koy ragal jaamoo ko ci ragal googu noonu jagleel ko bañ a ragal dara jiital ragal yàlla ci li nga xamante ne mooy ragal lépp loo xam ne nekkul yàlla subhanahu wa taala kon aay bi dafay tegtale ne war goo xamante ne ab jullit war na ko jagleel lu ñu tuddee jaamu yàlla bi nga xamante ne mooy alxawfu mooy ragal mu daal koy jagleel suñu borom ndax loolu jaamu yàlla la aqu yàlla la soppil ko defal ko keneen ku dul yàlla loolu moo tàppiloo borom ci bokkaale bu mag boo xam da koy génne ci diine islam wal iyaazu billah mbokk jullit ñi loolu nag balaa muy gën a leer ci bopp ñi dinañ taxaw leeral li nga xamante ne mooy xaaju ragal yii ndax nit ki mën a daal di ràññetle lan mooy ragal goo xamante ne jaamu yàlla la ak lan mooy ragal goo xamante ne nekkul jaamu yàlla su ko defee mu daal di jël ragal yàlla googu ragal bi nga xamante ne jaamu yàlla la mu daal di koy jagleel borom bi subhanahu wa taala bu ci jiitu moom la ñu tuddee alxawfu min allahi waxdahu la sharika lahu wa hada naw ibada qalbiya bu ci jiitu mooy nga ragal suñu borom moom kottu jagleel ko ragal googu doo ko bokkaaleeg dara ci ragalam boobu noonu xeetu ragal gi ñuy wax nii kenn du ko ragalee malaaka kenn du ko ragalee jinne kenn du ko ragalee ay bàmmeel kenn du ko ragalee sëriñ si kenn du ko ragalee yonenta kenn du ko ragal borom xam-xam yàlla kese moom moo ko jogoo lu ñu tuddee mooy ragal yàlla bi nga xam ne dafa doon loo xamante ne jaamu yàlla la moo tax borom bi subhanahu wa taala daf ñoo jaamuloo yàlla ci ragal googu noonu mooy ñu daal koy ragal ci ragal boobu jagleel ko ragal googu noonu moo tax mu ne wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan mooy képp koo xamante ne ragal la boromam mu daal koy jaamu jagleel ko jaamu jooju moo xam ci jinne yi la moo xam ci nit ñi mu daal di ragal nag bis bi nga xamante ne dina taxaw ci kanam boromam subhanahu wa taala du sol tubay du sol ay dàll waaye la ñu xarafoon jëleen ko ci moom day delluwaat mu taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala loolu la xalaat ni ëllëg dina ñëw mu taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala mu def lu suñu borom bëgg waaye lu mu tere mu daal koy bàyyi borom bi nag nee na ki nga xamante ne nag loolu mooy xaalam loolu mooy situation yàlla dina ko fay ñaari ajjana benn ajjana bi mooy pay bu mu ko pay mooy payooram bi nga xam ne moo maanaam bàkkaar yu mu bàyyi woon suñu borom daal ko koy fay beneen payoor bi mooy lan lu mu doon jaamoo suñu borom di ko julleel maanaam di julli ñeel suñu borom di woor ñeel suñu borom di ko defal ay xeetu jaamu yàlla kon dina gañe ñaari yoon moom ki nga xamante ne mooy jullit bi nga xamante ne dafa ragal yàlla subhanahu wa taala jagleel ko jaamu ji tax di xalaat ëllëg ni dina taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala ngi daal koy xisaab ci lépp lu mu doon wax ak lépp lu mu doon jëf ak lépp loo xamante ne moo ko doon maanaam sàkk ko jege borom bi subhanahu wa taala waaye dinañ ko xisaab tamit ci lu mu bàyyi woon ci loo xam ne ay xeetu bokkaale la ay xeetu bidaa la waaye tamit ay xeetu mooy yàlla la kon ci ñu borom subhanahu wa taala nee na ki xalaat ëllëg ni dina taxaw ci kanam boromam subhanahu wa taala ba loolu yóbbee ko ci mu jagleel ko jaamu gi jagleel ko woor wi jagleel ko ñaan bi waaye bàyyi bokkaale bi nga xamante ne moom mooy bàkkaar bu gën a garaaw ci bàkkaar yi kooku de suñu borom nee na dinaa ko fay ñaari yoon ñaari àjjana yoo xam ne bii payooru ku bàyyi woon bàkkaar yi bii payooru ku doon def yu baax yi
yenn ci borom xam-xam yi nee nañu mooy ñaari janna yooyu yàlla di wax jannatu adnin wa jannatu naim ajjana bu ñu tuddee adn ak ajjana bu ñu tuddee li nga xamante ne mooy naim borom bi subhanahu wa taala dellu daal di waxaat ne mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa mooy ku delluwaat ba tey ragal borom bi subhanahu wa taala xalaat ëllëg yowm al qiyama dina da taxaw ci kanam borom bi daal koy atte mu daal di noot bakkanam bi ci lépp loo xam ne maanaam ay xeetu banneex la yoo xamante ne yu araam la fa inna al jannata hiya al mawa kooku de ëllëg yowm al qiyamati dëkk waayam saxu waayam mooy li nga xamante ne maanaam mooy ajjana mbokk yi xam ngeen ne suñu borom subhanahu wa taala dafa daal di ñàkk ajjanam ci loo xamante ne maanaam ci loo xam bakkan yi bugg ko kon nag bakkan bii boo ko booyelee dina la tàppiloo ci loo xamante ne mooy safara waaye tam mu daal di ñàkk li nga xamante ne mooy safara ak i bànneex yooyu mooy yóbbu borom maanaam ba dugal ko li nga xamante ne mooy safara kon nag nit ki dafa war a noot bakkanam bii tàggat ko bañ koo booyal ndax soo ko booyalee rek moom lu neex rek la lay digal te lu ëpp ci lu neex loolu day yóbbee borom ci li nga xamante ne mooy safara wal iyaazu billah waaye bis boo ko nootee nga jihaad ak sa bakkan bi nga tënk ko ci siraatal mustaqim nga tënk ko ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu tawhid boobu yow borom bi subhanahu wa taala dina defal tawfiq sa dund dina neex waaye boo dajek ëllëg sa borom subhanahu wa taala sa ajjana mooy nekk li nga xamante ne mooy sa dëkkuwaay xeetu ragal gii mbokki amul kenn kuñ ko war a jagleel ku dul suñu borom bi subhanahu wa taala amul kenn kuñ ko war a jagleel ku dul borom bi subhanahu wa taala ndax loolu àqam la ñaareel xaaj bi mooy li ñu tuddee xawfu shirk mooy ragal goo xamante ne bokkaale la dinañ ko tuddee tamit xawfu sir mooy ab ragal goo xam ne nit ki dina ko ragal ci biir xolam te kenn xamul ragal googu dëgg-dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ne moo bindi jaamam boobu xam ne ragal googu mu namm ci moom jagleel ko rek moom jagleel nekkul ku ko jagleel moom rek waaye moo koy defal keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala lu mel ni nit ki daal di ragal jinne wala mu ragal ab bàmmeel wala mu ragal ab doomu aadama ñu ne sëriñ la wala borom xam-xam la mu ragalee ko comme nu muy ragalee yàlla wala lu raw sax loolu la gën a ragal borom bi subhanahu wa taala mbokk yi ñaata nit na nit ki dem ci marché bi bu ko jënd ab marchandise mu ne commerçant bi ndax lii original la mu ne ko original la waatal mu waat ci yàlla ne original la te fekk foo la bis boo ko dee waatal ci sa sëriñ luy wane ni lii original la day bañ kon kooku sëriñam la gën a ragal kay yàlla subhanahu wa taala bu nekkee ak sëriñam dina wane ab toroxlu dina wane ab sellal feneen foo xamante ne bu wéete ak borom bi subhanahu wa taala du ko def kooku sëriñam la gën a màggal sëriñam la gën a bëgg sëriñam la gën a ragal ka ki nga xamante ne mooy suñu borom subhanahu wa taala ñaata woon nit ñi dégg ab nit ku ne su ma wooroon fukki fan ci weer wi wala ñaari fan sama sëriñ na fa yam arrêtal koor gi nee na ma daal koy arrêté yamale fa ma daal ko fay arrêté yamale fa kii sëriñam la gën a ragal ka suñu borom subhanahu wa taala dégg nañu ñaata woon nit ku dem ne keroog ba ma demee ci sëriñ sa fekk naa weeru koor la moo woor mu ne ko diw xanaa gëmatoo ma mu ne ko ahankañ mu ne na koor gi dakkal koor gi laa la wax mu daal koy topp ci loolu te suñu borom faratal ko tëkku ay jaamam ne képp ku bàyyi yooyu ay xeetu jaamu yàlla yooyu am na lu lay xaar ci ay xeetu mbugal ak torox tànge bu la ñeel fii ci àdduna waaye ñoom seen wàllu bopp ñu mel noonu ak ñeneen ñu dul ñooñu sëriñ soosu wala boog bàmmeel yooyu wala boog xambu yooyu wala boog tuur yooyu wala jinne yooyu dañuy gën a ragal ka seen borom subhanahu wa taala xeetu ragal gii nii képp ku ko ragalee keneen ku dul yàlla yaa ngi bokkal ak suñu borom subhanahu wa taala wala nga ragalee ko ci loo xam ne yàlla kese nañ ci mën a ragal nga ragal ko ne mun naa tëj sa wërsëg mun naa faat sa bakkan te sa bakkan te tagut mun naa maanaam yàq sa commerce mun naa yàq te lépp loo xamante ne ay xeetu maslaxa ci àdduna la même bu fekkente ne du ci coobaree borom bi subhanahu wa taala kooku ci boppam borom ragal na ko comme nu mu war a ragale suñu borom subhanahu wa taala mbokk yi suñu borom rek a yor wërsëg jaamam yi moo yor seen bakkan moo yor seen teranga ci àdduna ak ci alaxira moom kese nañu war a ragal ne mun na koo dagg saa su ko neexee comme ba nga fii ñëw andi woo fi tubay andi woo fi yére moom borom subhanahu wa taala moom rek moo doy noonu moom dong moo mën na ñëw rek setti li nga xamante ne mooy maqaama boobu borom bi mu ne alam tara ila alladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa aatu zakata
falamma kutiba alayhim alqital ida fariqun minhum yaxshawna annas ka xashyati llahi aw ashad. aaya bi lu muy tegtale yonent yàlla bene yàlla ne yonentam yow yonente bi ni mu ne ko yow yonente bi xanaa xamoo ñi nga xamante ne li jiitu ñuy faratal jihaad dañ leen waxoon bu leen jihaad yem leen ci julli ak woor waaye bu leen jihaad waaye ba ñu demee ba nga xamante suñu borom ne nag léegi nag jihaad bi maanaam yegg nañ ci yàlla daaj koy faratal ci ay jaamamam waaye dafa am ñoo xam seen situation soppeeku na ñu mujj ragal nag doomu aadama yi lu raw lu ñu ragalee suñu borom subhanahu wa taala ragal googu noonu ñu ragal ñeneen ñu dul yàlla ci loo xam ne suñu borom dongale ci mën a maanaam fitneel wala mu daal leen lor loolu dafa nekk ay xeetu jaamu yàlla yoo xam ne kenn war ko seddi kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala loolu la yàlla wax ni fa ida fariqun minhum dafa mu am ci mbooloo koo xamante ne yaxshawna naas ñu ngi ragal ñi nga xamante ne mooy doomu aadama yi comme ni ñu ragalee suñu borom subhanahu wa taala aw ashad fa ida fariqun minhum yaxshawna naas ka xashyati llahi aw ashad. kon mbokk yi lii dafa doon loo xam aqu yàlla la nañ ko jagleel suñu borom subhanahu wa taala wafaqa allahu aljami lima yuhibbuhu wa yarda aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. mbokk jullit doomi day ñettal xaaj bi nga xam ne mooy dafa bokk ci xaaj ragal yi mooy li ñu tuddee xawful ma'siya mooy ragal goo xamante ne mooy yàlla la eggul ci bokkaale la waaye mooy yàlla la. loolu nu muy demee mooy nit ki daal di ragal ab doomu aadama ni moom ba loolu yóbbee ko wargal bu mu waroon def ci wàllu diine mu bàyyi ko wala boog ragal ko ba nga xamante ne defloo na ko bàkkaar mu daal di def bàkkaar googu ngir ragal gum ko ragal te nag ragal gu eggul nag ci mu daal koy forcer newul ni dafa rocci jaasi wala dafa génne feten la ko boo jullee ma rey la wala naanal sàngara wala ma rey la waaye daf koo xoqatal rek ne ko boo jullee dinaa la def nangam waaye bu fi def nii wala bu fi def nii wala daal koy digal ay xeetu li nga xamante ne moom mooy yàlla ragal googu muy ragal waa jooju noonu ba defal ko loolu dafa bokk ci li nga xamante li ñu tuddee xawfu muharram mooy ragal goo xam ne ragal boo xamante ne mooy yàlla la. fala taxshaw naas waxshawni borom bi nee na bu leen ragal doomu aadama yi nag waaye da ngeen ragal seen borom. ñëw na ci xadis bi nga xam ne imam Ahmed solo na ko ci musnadam xadis abi Sayd al-Xudri mu ne ëllëg yowm alqiyamati yàlla dafay wax jaamam lan moo tax ba nga gisee lu bon loolu tere woo ko lan moo tax keroog ba nga gisee nit ñi di def lu bon di bokkaale ak seen borom di bidaa di sol lu bon di def naka sudul noonu lu tax tere woo leen ko wante yow munoon ngeen ko tere mu ne xanaa ragal doomu aadama yi rek yàlla na ko man nag maa gënoon a yell nga ragal ma tere leen lu bon loolu parce que wax na yonentam ne waxal jullit ñi képp ku gis lu bon na génnee loolu ci loxam su fekkee munu ko na wax ba loolu deñ su fekkee munul loolu na daal di ragal na daal di naqaru loolu ci biir xolam waaye ragal doomu aadama ñu critiqué la ragal doomu aadama ngeen maslaxa aduna ba tax doo leen wax dëgg doo leen digal lu baax doo leen tere lu bon ndax ragal leen googu borom bi subhanahu wa taala ŋàññi na kooku nga xamante ne bàyyi na lu baax ndax doomu aadama yi ndax ragal leen def na lu bon ndax doomu aadama la ragal ba loolu yóbbee ko mu def ci lu bon loolu. ñaareel xaaj bi ñeenteel xaaj ba mooy li ñu tuddee xawfu tabi'i mooy ragal boo xamante ne yàlla daf koo mooñaale doomu aadama yi mu nekk lu naturel ci ñoom loolu kenn mucc ci lu mel ni nit ki ragal gu muy ragal gaynde wala ragal gu muy ragal jaan wala ragal gu muy ragal jiit wala ragal gu muy ragal ñàkk wala tàngaay bu tar wala sedd gu tar wala xiif wala yu mel noonu loolu képp ku ko ragal loolu eggul ci bokkaale eggul ci lu ñu xaraamal eggul ci loo xam ne lu la yàlla di ayibal waaye loolu ci boppam maanaam yàlla daf ko mooñaale ak doomu aadama yépp yàlla mu ngi nettali ci Moussa alayhi salaatu wasalaam ginnaaw ba mu pour kurpañee kooku mu daal di daanu dee te tayul woon loolu nekkul woon ci tayefam ñu boole ko Firawna ñu koy wër ci dëkk bi ngir rey ko benn waaye na ko Moussa gars yi ñoo ngi lay wër de pour rey la si la génn nag dëkk bi mu ne ko ne génnal dëkk bi man maa ngi lay conseillé nga génne dëkk bi ndax nit ñi ñoo ngi lay wër di la pexel bis buñ la jàppee dee la rey yàlla mu ñuy netteel mu ne waa fa asbaha fi l madina xaifan yataraqab an yantadir mu ne Moussa nekk ci dëkk bi nag daal di ragal googu ragal naturel la comme nit tey lu muy ragalee lëndëm ñu agressé ko wala sàcc mu nekk ci benn kër boo xam amul sécurité mu ne fii du mu fi fanaan ndax fii sàcc yi dañ ma fi fekk wala dox ci lëndëm gi wala koñ bii mun nañ maa dab dogaale ma ragal googu
nekkul ragal goo xamante ne islam daf koy ŋàññi kenn loolu ragal boobu dafa nekk loo xamante ne li nga xamante ne mooy ragal tabii li ñu tuddee ragal bu naturel ni ki noonu yàlla mu ñuy nettali mu ne fa xaraja minha xaifan yataraqab mu génn dëkk ba waaye ànd ak mu ngi ragal yataraqab yantadiru muy xaar ni ki noonu borom bi subhanahu wa taala ba mu waxee Moussa alayhi salatu wasalaam sànnil sa bant bi ba mu sànnee bant bi daa nekkat jaani ñàngoor Moussa tiit mu daw borom subhanahu wa taala mu ne walla mudbiran walam yuaqib Moussa daa di daw borom bi na ko bul daw teewaat ko soo ko teewaatee dina soppali ko waat nekkat bant ci la amaat fit nag daa di tee li nga xamante ne mooy jaan ñàngoor googu mu soppale ko waat nekkaat li nga xamante ne mooy bant boobu kon nag le fait que mu gis jaan boobu daw loolu kenn du ko di ci balaami nit naan yow amoo tawxiid soo amoon tawxiid doo daw yow waroo nangam ki nangam léeg-léeg nga gis ay nit naan waaye ma ragaluma dara da ngay wax rek am nga loo ragal amul benn doomu aadama bu yàlla bind lu dul ni am na loo xam ne daf koo ragal googu nag ñuy wax mën na nekk ragal goo xamante ne bu naturel la boo xamante ne yàlla daf koo mooñaale ak doomu aadama loolu kenn du ci ayibal kenn loolu kenn du ci critique kenn bokk na ci dalil yu gën a fës mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ne waa Medina ñëw nañu si aj boobu ñu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci lu mu jaayante woon ak ñoom ne bu duggee Medina ñoom ñoo yor sécurité am dinañ ko garder ba loraange du ko mën a dal moom yonentam sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu dugg Medina ansaar yi dañoo daw ak seen fas yi yor seen jaasi di ko escorté ba keroog yonent yàlla bi di egg bërëb bu mu bëgg te dañ doon monter garde ndax ñuy monter garde ndax ragal bu mu ragal ñu fexeel ko foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba yàlla wàccee aaya Qur'an bi mu ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballagta risalatahu wallahu yasimuka min annas yow yonent bi na nga jottali mission bi la yàlla wax ni na nga ko jottali boo ko deful jottali woo mission boobu bu ragal doomu aadama yi yàlla moo lay watt ci doomu aadama yi mu ne saxaaba yi soxlatuma ko ma garde mu daal di dàq gardien yépp ne soxlatuma ko ma garde suñu borom garanté ne ma dina ma fekk dina ma wattu ba kenn du ma mën a maanaam lor moo tax nañuy wax ci benn xadis ne ay waay fekk na ko yor jaasi na ko ku la mën a protéger sama jaasi bii mu ne ko yàlla moom mu mën a protéger sa jaasi ji waa ji daal di tiit di lox ba jaasi bi daw ba jaasi bi daal di wattu yonent bi tee jaasi bi na ko yow it kan moo la mun a protéger ci sama jaasi ji mu ne ko xanaa nga baal ma mu ne ko demal jéggal naa la kon loolu ñeenti façon ragal yii dafa jaadu ci bépp julit mu mun koo xàmmee jox yàlla aqam mën a bañ a tàbbi ci li nga xamante ne mooy bokkaale ci kaw mu jël ak yàlla di ko jox keneen wafaqa allahu aljami lima yuhibbuhu wa yarda أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم عباد الله إن الله أمركم بأمر ابتدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المقدسة وثلث بكم أيها المسلمون قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اصلح ولاتنا وولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين قوموا إلى الصلاة